alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. katam di ana mu tënj ba noppi Seydina Omar a gën a bëgg lu baax ñëw ci Babacar Siddiq ne ko bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom ma may la ko Seydina Babacar tontu ko de mu ñëw ci Seydina Ousmane ne ko boo bëggee ma may la Xafsatu de Seydina Ousmane ne ko danaa seet sama bopp de ñëw wax yonent ne ko Omar ne dafa ma bëgg may Xafsatu doomam de yonent ne déedéet danaa may Ousmane Ruqayatu sama doom te moo gën Xafsatu fuuf doomi Omar Xafsatu itam man danaa ko jël de te man maa gën a Ousmane de ñëw ci yonent bi ne Sidina Omar ma defal leen lu gën li ngeen di wax Ousmane mi nga bëgg a may sa doom danaa ko may sama doom a gën sa doom yow it sa doom man danaa ko jël de man maa gën a Ousmane de sallallahu alayhi wa sallam noonu la yonent def yonent jël Xafsatu jël Ruqayatu may ko Sidina Ousmane Xafsatu dee mu may ko Ummu Kulsum rakkam de moo tax ñu di ko wax Zul Nurayni borom yaari leer yi moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba duna sosoo ba fi tey de moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi ñoom ñëpp nag ñu faatu kenn amu ci doom Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhassin dafa dee ci ndaw jut na Seynu boo ko Ummu Kulsum ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yu góor yëpp dañ dee ci waxtu namp doom yi Fatimatu jut ñoo taxawaayu askanu yonent ñooy sërif yi ba fi léegi de lu bokk ci Hasan ak Huseynu de ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de ak Fatimatu leen jut te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de ñooñ néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom yonent wutalu ko wujj moom rek la amee woon ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam mu métti ko lool ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon jaaral jox na la ko àddiya de Xuraysa di ko ñaawal dégg leen waaye Xadijatu nagari démb Makka moo fi gën a riis nagari tey moo fi gën a ñàkk xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi jidima Abi Taalib bi jox na ko xalalam ji de kii moo dof yonent ne Xadijatu doxalal saaral ni nga ko doon doxal rek man na wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de muy fab yóbbal di dem ca jabalu nóor waaw doj wu gudd woow ca yoonu Minan am xunta nga ca kaw bu demee yéeg ba ca kaw doj woow mu dugg ca biir xunt mooma toog fa ay guddi noonu la doon def rek waaw ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba lañ xam ne yàlla na mën a ci moom mbidde ba yàlla waaw ba ma amee ñeneen fukki at nag yàlla wàcce ci moom woyu nag sant ko nag na xaw mbindeef yi jëm ci diine lislaam de Jibril daal di ko feeñu rek ne ko iqra jàngal mu ne man du ma jàng doon nu ma jàng fekku ma jàng du ma jàng Jibril njett ko waaw ba roxo gi bëgg a génn mu ne ko jàngal ma ne mu ne ko man du ma jàng fekku ma jàng doon nu ma jàng de noonu lay def ak Jibril ba bàyyi koo ca bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-fér muy feebar naa Xadijatu sàngaleen ma man de defe naa damay bëgg a dof de Xadijatu ne ko dof ne ko waaw mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya ku jaaxle ñëw di ko laaj mu ne Waraqatu yow doo déglu sa doomi mbokk mi de Muhammad ibn Abdullahi dégg ko li muy wax mu ne ko lan la mu yonent nettali ko mu ne ko kii kay dofut kii day mbóot ma wàccoon ci Musaa ibn Imraana ba mu nekk yonent bani Israayila mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de xellonte bés bañ koy génne Makka mu fekk ma may dund kon danaa ko dimbaleen dimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee yonent ne man ñu génne ma Makka danañ ma génne mu ne ko yow tigi danañ la génne Makka man mu ne ko daañ la génne wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci waaskan lu mooy noonu nañ ko xañaan nañ ko génne nañ ko de la mu waxoon waaw génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag ba Xadijatu dee nag yonent toog na bii dencut beneen jabar ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko moo yow ba Xadijatu dee ak ba tey nanga meeta ngi waaw denculoo jabar mu ne ana jabarati ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg Aysatu doomi Abubakar Sadiq waaw jigéen ju baax la su fekkee ni jàng nga bëgg Sawdatu bintu Samata camiñam sa saaba la waaw ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de naa ko def mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysatu toujours ne ko sa jabar a ngi nii waaw bu seetee rek yonent moom du ko xam mu ne xanaa su fekkee ne mbir mi ci yàlla la jógee yàlla dana ko matal de ba jëmi bés nag mu wàcc ci ne Sidina Abubakar Sadiq
ne ko ana Aysata sa doom mu ne ko mi ngi fi mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de mu ne ko man may sa mbokk ngay takk sama doom mu ne ko sama mbokk nga ci diine waaye sa doom xaral na ci man waaw naa ko def Abubakar ne ko danaa la ko yónnee soo ko gisee rek mu jubu la rek soo boo xam ne may naa la ko de dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti hen ko nday Aysata booba juróom benn at la am ne ko demal nga noyil ma yonent bi ne ko hadiya sangoog de tuuti na de waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek sëy ba fasu na Aysata moom xamul defe ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji waaw ndekete woo moom mooy hadiya ji de ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama baay day moo yónni mu ne hadiya saa ngi su fekkee ni ne tuuti na de waaye bu la gëdëm looyee rek ñeel na la yonent tikk ko ci loxo de mu fitter ci ko ne ko su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon mu di ma tey te duma jabaram mu ne ko jabaram nga mu xolam sa ko sedd de kooku mooy Aysata yonent takk na ko juróom benn atam bàyyi ko ba maam juróom-ñeenti at nag mu soog koo jël de ci diggante bi nag takk na Sawdatu moom jël ko moom mi mag moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu waaye Aysata la jëkk a takk waaye Sawdatu loo jëkk a jël de Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haaris ak Maymuna waaw jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de gannaaw boo xamee ne tey waaw toj na Xaybar de jël na Hind ñooñu ñooy jabar yonent bi waaw ngoro na fanweeri ngoro ak ñaar waaye ñim ca takk fukk ak ñaar daal ñoom la takk fukk ak ñaar déet fukk ak juróom ñi war na fanweeri ngoro ak ñaar ñi takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen ñii mu bàyyi leen waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal fukk ak ñaar lañ Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu ji giir ak dundam ak fukk ak benn ñi nga xam ne boole na leen ñett dee nañ ci dundam ba muy dee moom juróom-ñeenti gor waaw loolu la bàyyi de ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci waxi lenn foo de ba nga xamee nag ne loolu am na yonent bi xëy na Xadijatu man de yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de Xadijatu ne ko man gëm naa yàlla ak ab yonentam altine la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de moo tax ñu ne moo jëkk a gëm yàlla ci mbooleem xeet wi de ñu ne Abubakar a jëkk a gëm ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de ñu ne benn wax la li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nag di xoote rek Quraysh di ko lor muy xoote lislaam bi nit ñi di ci dugg par benn benn waaw Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom ba nga xam ne yonent santaane na ne nañ gàddaay dem ca Habasha de foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de bañ demee foofa naa ko def waaw Najaasi kii buura Habasha làq leen de yor leen yor wu rafet ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soo ko gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne yàlla namm naa yonent bi génn gàddaay Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekke mënatuñ ko muñ rek nañ ko sakkal pexe daal di daje ci seen daaru na doom mooy seen assemblée daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de ku nekk wax pexem Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa koy fexe waaw moomu fexe jubut ba Abu Jaal fexe ne nañ tànn géño gone ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek buñ ne xëy yi rek ñu cawandoo ko seen i jaasi cawinu jenn waaye mu daal di dee deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp Quraysh mënuñu Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi duñ mën lu mooy laaj dee suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de mu ne ko yaa mat gëli fa pexe maa ngoog de naa ko def Jibril daal di wàcc nat li ko de way sam kur bi kale dina kafaroo li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina ne ko sa borom digal la gàddaay bul fanaan tey ci Makka de naa ko def yonent ne maa ngi xam moom xale ni ñëpp Makka yëpp seen xalal man lañ ko dénk waaw dénkaane yi ma amee mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg bu subaa mu joxe dénkaane yi waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de mu daldi xoo
Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga alali Makka yëpp maa ko amee te yàlla digal na ma génn gàddaay ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi waaw sangoo sama malaanam càngaay mi suñ la rayee gàddul naa la aljana soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane alali jàmbur yi ma amee woon de Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeloo de dal di nangu de dal di tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de waaw yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee ñoom ñëpp kenn nanguwut mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon kon nag gaaw leen yéen ñenant laa dénk ba kanam bi wattu leen ko bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali de ñoom ñenant ñoo ñëw di garder Sidina Ali ba bët set ba bët setee ñi ñëw yonent kay demoon mi ngi fi ñu ne kii di yonent tët bi tërëb Ali la càngaay la yonent la waaye daal tët bi tërëb Ali la ñi ñëw di muri malaan même sangoo bëgg koo xam ni Sidina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu ray ko li ko yonent ne boo ñu la rayee gàddul naa daal jana bëggutoon lu mooy ñu ray ko de ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko mu muree ko ne leen yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu ray ko de ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf ñëw suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njañ ba mu fees dell def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor kenn yeewut ci ñoom te Iblis daf ne man moo leen di wattu moom mës la nelaw ba ko yàlla bindee ba tey moo jëkk a nelaw moom Iblis bañ yeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma ñu ku ne sa morom li la dala ma dal de Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu mu ne ba ma yàlla bindee ba tey laa ma sa mos nelaw waaye daal waaje jabar nañu de waaw ñu ne leen yéen waaji topp na leen seet leen lamb leen seen bopp yi ñi lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek ñu ne Muhammad jabar nañu de daal di dem nag na ña ngi koy dabi de mu dugg ci jabalu sawr làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag mu dal di gàddaay nag dem Medina de Sidina Abubakar yaroon na yaari gëléem waaw xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata ibnu Fuhayrata Amru ibnu Fuhayrata ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina muy Abdullah ibnu Urayqit dooli kooku leen wan yoonu Medina dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn waaw Abubakar togg ko ci gëléemam de mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci doxab fukki fan naa ko def nag jinee naaw rek tiim Makka ne yàlla fay aw yu ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad ñu xam nag ne Sidina Abubakar yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de loolu mooy gàddaay ga ba nga xamee ne yonent gàddaay nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom ñetti at bu njëkk ba juróom benn la ñu woon ca déwén sa ñuy fukk ak ñaar ca atam ñetteel ma nag ñuy juróom ñaar fukk ak ñett ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ba ca bés a fukkeel ba nag gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seen i néeg la benn yahud xeeg ci tàndarmaam rek seen gawar yoo xam ne ñenant lañ ñëpp a ngis ku ne ngi am mbub mu weex ak lambaay bu weex waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de mu ne bani xaylata li ngeen doon xutangoog ñëw na waaw ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko kattanu nag yonent bi ñëw na di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci bani Xoof waa xam na fukki fan ak ñeent rëdd masjidu Quba jiite fa juma ñaari ajjuma gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de dal di waraat nag waaw ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek moom xam na barab ba de xalbaaw nag waaw di ramb rek gadd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk dal leen wàcc leen fii la doole ji ne mu ne baleen gilem gi rek ci ndigal lay wéy xalbaaw di cal ba ak si
waaw ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam mu dellu ne groupe sukk ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam dal di nguur de moomal baaw de yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne xaw nal man si lu insha allah fii mooy wàcc waay bi insha allah fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkkaay yonentu ba tey waaw baabu jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee foofa mooy néeg da Aysa bi nga xam ne ba yonentu génne àdduna fa lañ ko suul fa la nekk ba tey mooy këram gàddaay yonentu boobu la waykat bi nettali ne yonentu bi jublu na Medina ne waa Makka ñoo ñàkk bopp ñoom ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ab yonentu boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de mu dellu nettali itam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina naka mu taxaña asamaan itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem bayti maqadis de xéeg itam jóge bayti maqadis dem asamaan ci guddi gi de dellu siyaat mooy guddi rañaan ma de ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mooy ndey koor ci la yonent rañaanam mu réy moom mu réy sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee nag bët set Abu Jahl la jëkk a gis mu di ko yéjji ne ko ibnu abi kabsata yow lu xew bii waaye yonent ne lëf xew na de lan mu ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si su ma dajalee Quraysh ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam mu ne ko dajaleel Quraysh mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll mu ne ma dellu ci li nga waxoon yonent ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si de mu ne ko lépp loo ma sa wax ñu di ko sikki sàkka waaye tey day nar nga li nga wax du dëgg de naa ko def Seydina Abubakar dal li ci fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg ne yonent wax na dëgg ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na bayti maqadis ci guddi gi dellu si ñun bayti maqadis suñ ciy dem danañ yéeg weer wàcc weer muy doxam ñaari weer ñu sa faag nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan doxam ñaari junne ci at ci lu matut ngonent matut ab xëy kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de yonent ne ko walaay noonu la sax dem naa asamaan ci guddi gi dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy waaw ma laaj lii lan la ñu ne doomam yi lay gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo fa soo texee ñoo ne ci wetu ndeyjooram bu leen gisee bépp jooy ree su xoolee nag ci càmmoñam gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fa soo texee di loolu lay jooy de dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yaxya waaw ak Iisaa dem naa ci asamaan yi ñetteel fekk naa fa Yusufa dem naa ci asamaan yi waaw ñenenteel fekk naa fa Idris dem naa ci asamaan yi juróomeel fekk naa fa Haruna dem naa ci asamaan yi juróom benneel fekk naa fa Musa ibn Imran asamaan yi juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem bi neefi de wax na dëgg yonent moo si yonent yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na waaw ñuy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la lii tànk bañ agsee ca wetu xuntuma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la amul sikk ba mu ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de loolu la waa Makka waxoon ne moo dëggal ni du yonent yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam Busayri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def yonent loolu moo ko jagoo bépp xar baax bu yonent def wali yu mën na ko def waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii ku mën a def lii na ñëw loolu wali yu sañu ko wax de waaye wali yu moom dana def karaama waaye nag du ca gis boppam sañ da wax itam ne ku maa def lii ko mën na def loolu yonent rek ko sañ de loolu rek leen wutal nag waaye lu jaadu nekk mu gisaan ñeel yonent rek jaadu na nekk karaama waaw ñeel wali yu de yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam naa ko def doole ji itam di tegaloo rek nit ñi di jébbalu si waaw bu jëkk nag lor ju nekk daje dañoo moom juróom-ñaar ñu jëkk a nekk julli ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut yonent bi kooku yàllaa ko wattul boppam kenn mënalu ko dara Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri waa ak surgaam yu bëri ak xalalam kenn mënalu ko dara Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn
wanante la kum bay say bët nga bay yasam waaye ñi ci des Hammaar Bilaal Suhaybu ak Sumayatu waaw ñii di leen Abi Jahl wan jaadina kenn mësu koo gisee ba moo waral gannaaw ga nag yonente sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de ba yonent it gàddaay dem Makka dem Medina nag xeet yi ñëw di jébbalu ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laa wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko diw takkal xare topp ci seen kaw rek suñ nangoo baax na suñ nangu daggal seen digg rek loolu lay xela mujje moo tax mu ne ba tawaala tañ toftaloo wàcceg laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na isaama talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mi ne laay jutti ko fa yàlla tale du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de mujj na day nañ néewoon doole mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne bu ñu nangoo baax na bu ñu nanguwul rek xam nañ la ca topp de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sallallahu alayhi wa sallam yonent bu yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii di jëfi mbindeef de su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya yàlla mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg lépp lu mu wax maa ko wax yonent yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamono yi njabar misra njabar rek lañ fonk moo tax yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet su ko sànni mu nekk jaani ñàngoor su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de yonent yàlla Isaa ba ko yàlla yónni daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bëri ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina docteur rek lañ fonk ca jooju jamono yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama mbidam yàlla la de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo wax ju héemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu héem la loolu mooy seen tiitar moom it yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran la mboode yàlla wax na ne xulay ni tamaati lin suwal jinnu ala an yaatoo bi misli hada alqurani laa yaatoona bi misli walaw kana ba'duhum li ba'din zahiran bu nit ak jinne ñëpp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi koy dañ ca latta duñ ko mën de ñu nangu loolu mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayaatin indi leen fukki saar sax waxawtuma kaamil bi fukki saar yi ñu latt ca de mu ne faatu bi suratin misli indi leen wenn saar rek loolu yi ñu lott nañ ca wenn saar wu day inaatee naakal kawsara nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alxuraan rek te inaatee naakal kawsara yetti aaya la kon yetti aaya yu nekk ci alxuraan kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan mat na juróom benn junne ak juróom ñaar fukki junne ak benn ci aaya kon alxuraan lamboona lu ëpp ñaari junne ci mujjisaat de ñetti aaya yu ne mujjisaat la te juróom benn junne la ak lu topp bon mat na ñaari junne kéemtaan alxuraan rek li gën a xéemut ci alxuraan nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muy la yonent mës da jàng mën da bind turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng mënu koo bind itam ba noppi téere bii wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alxuraan de kenn mënu cee def lu mel ne alxuraan de ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de
ni ko yàlla bindee moom ci boppam jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla jikkoole loolu rek doyoon na waaw pour ñu gëm ko de ñoo ko tuddal seen bopp Lamin ñoo waxal seen bopp ne mës da nar ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi ba leetaram di dem ci Hiraqla ki nga xam ne mooy Qaysar fa la fekk mbooloo ci Quraysh Abu Sufyaan nga ca ba leetaram yonent bi ñëwee ci Qaysar mu ne xool leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka ñu xoo waa Makka yépp ñu dajee ci këru nguur ga mu ne leen ku ko ci gën a jege Abu Sufyaan ne man fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de mu ne leen dama leen di laaj waajile ne mbooloo mi déglu leen ko kat moom laay laaj moom mi ko gën a jege su waxee dëgg na leen dëgg la su fenee ne leen ko fen na yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen yu bari waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek moo tax ma takk sama dëna rek wax dëgg de mu ne ko dama lay laaj waa ji li nga xam ne moo feeñ ci yéen di woote ne ab yonent la moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen mu ne waaw moom koy borom askan la mu ne waaw ndax ay maamam dañ doon buur mu ne mukk mas daa am maam ju da buur mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen mu ne kenn mësu ko wax ci ñun ndax daana fen ñu ne mës da fen mësuñ koo xamal wet na fen de mu ne waaw ndax ñun ñaa ngi koy topp mu ne waaw néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy lu ñi mu ne néew di doole yi ñoo koy topp mu ne waaw ndax da ngeen xareek moom ñu ne waaw na seen xare mel mu ne xay loola de bu tayee ñu gañe ko boo légee mu gañe ñu waaye kenn mën da am woon la gannaaw kenn mën da damaraayam de mu ne waaw ndax dana xuruj mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet mu ne foofu rek laa mën a bor xole si mbaat su ma ko coppatee tuuti mu ne ñi ngi toll ci xóodoonte gu xees koo xam ne xamuñ nam cey def de mu ne waaw lu muy wax lu mu leen di digal daf ñoo digal ne nañ bàyyi buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu nañ jaamu yàlla rek te nañuy wax dëgg te nañu fegu bàyyi njaaloo te nañuy matal wëllëre de te nañuy jokk ak bokk mu ne waaw ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ca diine je ñu ne ko musula am moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay mu ne ko laaj naa la ndax waa ji borom askan la nga ne waaw yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf jene woon nga ne déedéet su fekkoon doomi buur la doomi buur a gën a bëgg nguur ma ne dafay wut ak pal rek nga ne doonut ak pal ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi nga ne ñu doxadi ñee koy topp loolooy xaada yàlla yonentu bu fi yàlla masa yónni way doxadi nit ñi ñoo koy topp way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku laaj naa la lu muy digle nga ne topp yàlla ak wax dëgg ak fegu laaj naa la ndax dana xuruj nga ne du xuruj laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine nga ne déedéet su fekkee li nga may wax dëgg la waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom maay raxas tànkam ya te maay fapp dàllam ya de xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw waaye mu ne ci yéen lay bokk mu ne foofa coow jib cee néeg ñoom bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah ibnu abi kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka Róom di ko ragal fii ci Róom man kii jaaxal na ma nag ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma yàlla jubal ma dugg ci diine lislaam de
loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi woo sallallahu alayhi wa sallam. alquran nag nose bi nga xam ne la ko yàlla nose doy na ca Utbata ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee demal seeti ko yow dara mënu laa te lijjanti na nga dem su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yu ko faj waaye na bàyyi lii muy wax Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit tasaare nga suñ mbooloo mi noona leen nga ñu indi nga diine juñ xamut yàgg na sa baay Abdoulaye yonent noppi mu ne ko yàgg na Abdul Mutalib yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a ñoom waxu ñoon lii xërëm yi lañ doon jaamu su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag waxal yonent tontu ko de wax baagal yonent ne ko àggal nga mu ne ko waaw yonent ne bismillahir rahmanir rahim hamim kitabun fussilat ayatuhu jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa samuda muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk géñ bokk bul waxati de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si waa Makka nga toogoon di ko nekk mu teggi leen dem ci néegam tëdd tëj néegam xam ñetti fan ñëw ci ñoom ñi ñëw seet si ko ne ko Utbata yow lu xew yow ñëwee ne la di leen ne nga ñëw toggi ñu waxula ak ñun dara yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat yow woykat ab woykat rek mën na laa jommal xam ne yaa fi dàq way mu ne leen woy xam ngeen ne maa fi dàq way xeeti way yépp xam naa ko wax ji ma dégg du way de ñu ne ko daf laa jabar mu ne lii du jabar ñu ne ko waaje daf laa jabar rek mu ne du jabar du way du mbuxaaba du njinne wax leen leneen dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la mas ngeen koo gis muy mocc ka fas xam ngeen ne kii du jabar de ngeen ne Muhammad waykat la xam ngeen ne maa fi dàq way xam naa rajab xam naa asaj xam naa baaru yépp xam naa ko ci way waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de wax ji suuf gi am nay ren te kaw gi am na taar te am na meññat wax ji day fay féete kaw ba faw waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de moom Utbata noonu la te moo wax loolu Waliid ibn Mughirata wax na lu demee noonu gannaaw ga waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am ñaari at nag yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag ca la xeex yi tàmbali nag yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de lor ju nekk nag lor nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla daf koo seetaan wala daf ko wacc yàlla seetaanu ko wacc ko jépp lor ju ko jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon ndax mbit mu tat natt bu tat kooku fay fooralu nit ak yàlla daf koy yokk maqaama rek tey de daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag noonu la nattu di sellale nit yàlla de moo tax yàlla di nangu yenn jamono yi nit yàlla yi nattu di leen laal de waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi yàllaa ko fekk de te booba xéefar yi bari nañ te booba lu nekkat ñame nañ ko su fekkoon yàlla seetaan na ko kon xéefar yi boom nañ ko de nit ñëwoon na bëgg koo rey sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar bañ xare ba jeex yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya gis genn garab mu wékk fa jaaseem su meeku di sangu xawras séen ko ni Muhammad a nga na le sori saabaam ya xamewut genn gànnaay yàlla na ma yàlla rey suma ko rey tey dal di fab jaaseem rek
di raam di watatu di watatu di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey kuy tere ma rey la de yonent ne ko yàllaay dox sama diggante yow mu xacc jaasi ja rek loxo ba lox mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf yonent sol yéreem dal di ñëw fab jaasi ja xacc ne ko kuy dox sama diggante yow mu ne kenn xanaa sax mbaax rek de yonent ne ko waaye man maa yow mbaax sànni jaasi ja bàyyi ko booba bu yàlla nangoon na jaasi ja bu yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent dem Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu loo xam ne ngaamu ko waa ngi ca asamaan ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de ana ummu jamil jabari Abu Lahab ba tabar yadda abi lahabin wàccee ummu jamil jabari abi lahab dafa ne Muhammad man lay xas dal di xenu tëngab doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de te kenn du ko mën a faj di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi den ak moom naa ko ana sa waaji wan ma ko ba ma rey ko de Abubakar naa yonent gisul la mu ne na may gisee ndax fil ma xam naa gis jan mu dëdd rek naa su ma ko gisoon tey ma toj boppam de waaye gisu ko de ca xareeb xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi booba ñu ngi xooloon teg yahood yi bu yahood amee soxla ñëw ci julli ñi dimbali leen su julli ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbali leen yonent di dajale doye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo waaw sakkal ko doye ji dem benn waaye ñu diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi na ko fay fab rek tiim ku ko toj boppam bi benn yoon rek ñu noppalu Jibril ñoo wax ko yonent rek yonent daal di ñibbi Madina tagguwut sax ñu manda doon bañ seetee xam ne yonent bi dem na xam ne li ñu doon fexe nag rek Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñaanu rek moom muñ gisuñ dara ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam yonent wax leen li xew de ñu del si yeneen yoonu ñaareel Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp te yàpp gàtt la ci gën a bëgg te tànk yee la ci gën a bëgg mu dal di rey gàttam poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira dal di ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama at yaa ngoog yonent dal di fab rek mat waaw gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko bul ma lekk poson na ci man de yonent ne yëkkati leen seen loxo gàtt bi ne poson na ci nekk de waaye tib booba mu ca sexoon waaw mujj na def ay jëyit nii ci waaw denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam waaw ba ci xoppam ji mu génne àddina na ne poson bu ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem yahood lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de ne nañ ñoo rey Iisaa yàlla wax na ne waxuñ dëgg moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan waaye ñoo rey Yaxya de yonent yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de kiis ji xeet gu yàlla bind mooy yahud bani Israël moo tax yàlla bari nettali seen xabaar ci alxuraan seen xisa wàllam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek lu yàlla bind ci àddina ñoo ji xees te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko ci ñoom lay dellu de yàlla na leen yàlla rëbb allahumma salli ala sayyidina muhammadin مستقيم ولا قدر مقدار عظيم tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci mangi Hawaasin nag ci la taxaw xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ ku taxaw rek mu may la téeméeri gëlëm ñaar téeméeri gëlëm ñetti téeméeri gëlëm juróomi téeméeri gëlëm lansaar daje nag xale yi ne waaye yonent bi yàlla na ko yàlla baal bakkaatam li muy def yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi xaral ji ñëw mu di leen ko séddale wacc ñëw yonent bi daal lii muy def kenn xam ko yonent daal di woote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa ñu daje mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara waaye xale yi day wax dëgg wax nañ ne yonent yàlla na ko yàlla baal mi ngi fab xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi tax ci suñu jaas yi setagut sax mu ne leen ndax gëdamu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi yéen ngeen yóbbu yonent yàlla
ah ñu ne ah kay mu ne leen yéen a moom sama dund yéen a moom sama dee kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yeeg gëlëm yi yéen ngeen yóbbu ma de gënalee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko yéen ngeen yóbbu ma de gënalee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de bi buri ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu lañ soog a gis gënalee xam nañ ne yonent moom xamul gënalee du def lu mooy lu ko yàlla digal de fatana sa sellal fi zaati yi ci jëmam maanee ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaa ji ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istimaan ci déglu sama way wi na nga déglu rek li boo séeri wax bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de inaa sa ndem jafe na ijtilaaw nag feeñ mi naa ca jëmm ja su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom féexal ci sa bakkan loolu jafe na la déglu lii may wax si de sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom alwasfu matal alwasfu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagg yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de la nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem yi ngëneel de luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg mboolem yonent yëpp xéeguñu xéeg gi yonent bi xéeg ci saay rek baatin waaye sayidun sang la dax ko reem tabasumu muuñ la waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal machi dox alhuway naa ndànk yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu sëri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam waaye nag su taxawee nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd hay balu ko gàtt hay balu ko ma nga ci diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la weex koo xam ne dafa ànd ak a xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkkee teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex koo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir maraan yi nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq ay xefam dañoo saq ba kanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw ak i faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk noonu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muuñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Hurayrata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Hurayrata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde
ne su fekkoon ne jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa di muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattuwu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaru woon rek yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkari lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as jigéen a ma jur rek ci Makka jigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoo moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindee fii dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbee waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële noohun ci moom la jële ibrahima ci moom la jële muusa ibnu imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de warof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa ana luy sànni Muusa ibnu Imraan xamoon na xeet boo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawtéef Muusa ibnu Imraan ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madiyan fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jëfal si ko de bu ñëwee ci teen yor xeet wa bopp ba nekk baag la ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk làmp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa woo gannaaw gal moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek la yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yii nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mun naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu de moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci xatam bekkoor ba nga xamee xatam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de yonent ba mu gàddaayee dem Medina taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at ba nga xam ne suuf si dafa fëndant ba mel ni ab dóom muy xutba ci jumaa benn waaye daal di taxaw ne ko yonent yàlla ñaanal la nit ñi ñàkk taw gi xëpp na ci tàndarma yi lañ doon dund tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan ku tukki mar dog la nga deele yonent daal di yëkkati ay loxoom bu daa ñaan taw dafay dëpp tenqali mu jëm suuf mu féetale gannaaw loxo yi mu féetale ko asamaan mu daal di yëkkati loxoom Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroon nag ca weeru waaye bakat kenn wereegu ko mu ne gaawal weeri yàlla nandalal jaam yi yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeru waayam ba de Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeru waaye ba taw baa ngi wala ngaan ci kawam de yonent fa mu taxaw fa mu toog ca mimbaram ba yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka wa rahma ibadaka wa ansur rahmataka wa ay baladakal mayt wàccul mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca sikki moom ba de sallallahu alayhi wa sallam benn bés ñaan loo nañ ko taw
mu yéeg ca mimbar ba rek toog waxul dara taw bi daal di wàcc de satatatatatatat bay rogaat waaw ca sikki moom ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de moo ana ku may wayal way leen ma Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko da ngaa bëgg ko wax ne wa abyada yastasqal qamam bi wajhihi simarul yatama yasmatun lil aramili loolu nga bëgg ko wax mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu Abu Talib ba ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de loolu Abu Talib ba ko waxoon ci yéen te booba ndaw la de bim toogee nag di baaw rek ñaanut sax xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcce mu ne bu Abu Talib dundoon tey xolam sedd de ndax la mu waxoon am na ana ku may wayal Abu Talib ne wa abyada yastasqal qamam bi wajhihi simarul yatama yasmatun lil aramili Abu Talib bàyyam ma ko doon way yooyu bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la min qabliha tibta fi tilali wa fi mustawdain ay sa yuxsaful waraqu kooku Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la ma way la yonent ne ko wayal mu daal di sadd bayti yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Abu Talib ci boppam bàyyam moo ko way li Hasan ibn Saabit saaba yëpp tagg nañ ko waaw su fekkoon dara xay na ci bon mu xay leen de sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne taw ba taw na dale ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg ma ngay taw saj ba nga xam ne àjjuma ja del si na yonente yéegaat ca mimbar ba waaja dellu del si ne ko ñu ne waaja ñu ne jeneen waay ne ko yonente bi ñaanal yàlla teye taw bi kat musiba am na de ma yaa ngi buut jut gaa ngi lap ci xàll bi kenn mënatuloo dem marché jëndi loolee ko waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de yonente ne niir wi demal tegeekul kaw Medina te bul tegooti ci kawam de niir wane taj lii jëm nii rek mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam suuf daal di naat nag suuf daal di riis boo seri ne nga gis nag xàll ba naat tóortóor yu weex tóortóor yu son tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis mu toroxal xurusu dur ak xurusu yaaxoo de soo séentoo Madina de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saa ñaan taw rek noonu la taw bay gaawee ñëw sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de Sidina Omar taxaw ci mimbar neew yàlla ci sa barke bi yonent bi lañ daa ñaane taw nga di ñu tawal léegi ñi ngi ñaan yàlla ci barke bi Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de Abbas daal di ne yow yàlla balaa bu ma sa xam bakkaata ko sabab lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub ñun suñu loxo fees nag bakkaat waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de may ñu taw de taw ba taw ba sebeti moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jot li ko ci mbindeef ci ñaan daganut dañoo réer rek de daarañ jot li ko ci yonantu boo ne yonantu moom yonantu la keneen du yonantu Omar ibn Khattab kenn raw ko day moo jot li ko na ci Abbas doomi Abdul Muttalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonantu la sallallahu alayhi wa sallam rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima صراطك المستقيم قدر مقدار عظيم tagg yonent ba ak si foofu nag ci melal jëmm ji rafet jot na ko ci yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam adam mu ne lay taw xelonte moom xasani mu jagle ma bi ruyati wajhin ci gis kanam mu ne waaye lu gënoon yonent bi jagle ma gis kanamam nga de sallallahu alayhi wa sallam sala dañ na saqaaw te xaadi an kulli man raaw walis képp ku gis na mu ko de kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xaadi dañ na ci yow àddina àllaaxira de boo séeri yu lu muy laaj foofu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam am gis yonent ca péncam yàlla lay ñaan am gis yonent ci lu dul nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu nelaw ñu taxoo julli ci yonent def dog bu rëy ci julli ci yonent ñeent fukki junne par bés wala juróom benn fukki junne ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw Abul Abbas al-Marsi ci la bokkoon ki nga xam ne mooy sëriñi Booseri te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam kon nag Booseri xëy na loolu doon mébét de
bu fekkee ni géwante gis ko la doon mébét yonent na ne ku géwante gis ma man nga gis ndax man saytaane du meloo sama melo de wax na ne ku géwante gis ma xal nga maa gis xal nga koo gis balaa ngaa dee wala xal nga koo gis ëllëg ci àlaxira kon nag lu mën a am daal gis yonent moom xew na ci àddina ñu ngi koy gis ñi ñuy tànqal ak coow lu ko jarut barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem ñi naa dëgg la ñii du dëgg xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam te moom wootewut ak yàlla jaam rek la boo séeréer ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw te sëriñam Abul Abbas Marsi yi daf daa wax ne su fekkoon ni xool naa benn yoon xamtu gisuma yonent dootuma lim sama bopp ci julli ñi de géwante gis yonent nag mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko yàlla jagle nga xam nga dëxal moos doo génn àddina te gisaatoo ko wala moos da nga ko gis alaxira te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg de moo tax boo séeri di wax ne xelante boog ma gis kanam googu nga xam ne ku ko gis sa texeer yi dañ na ci yow de ma gis ko ci géwante wala ma gis ko ca pénjam yàlla wala ma gis ko sax ci lu dul nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon Abul Abbas al-Marsi de musfirun aji leer la yaltaqi dana mu daje alkatibata xare ba saaman mbir mu ñaakoon de kanam ak yonent gi nga xam ne dafa leer naññ lu xare tat nga seen yonent ba rek ma ngay muuñ de sallallahu alayhi wa sallam kanam gaa nga leer naññ muy reede lu xare tat kanam nga di leer kooku taar bala waaye lu xare tat ma ngay muuñ kooku kay moom jàmbaar gaa ko may de sallallahu alayhi wa sallam xamewu dund ak dee moom ba mu taggee kanam ak yonent ga ba daaneel mu ne aw bi tax bi raatin i ka ji foon tenq wala su fekkee gisuma kanam ga ma foon tenqam la rek sallallahu alayhi wa sallam tenq lan kaana tenq lal nekkoon na mu li laay ñeel yàlla wa billahi ci yàlla ak soo ak lak jàppam wala taa ak joxeem de tenq la nga xam ne yàlla rek la nekkaloon lépp lum joxe yàllaa tax mu joxe ko lépp lum téye yàllaa tax mu téye ko ma foon tenq loolu la wax de tattaqi dana ragal basa ayu xarem almulooku buur yi tenq ngoog loo xam ne day buur yépp ci àddina ñu ngay parpari lox ngir ragal ayu xare wu jóge ci tenq loole de wata sa dana séddoo bil xinaa cim koom min na waaliya tukke ci mayam alfuqara way ñàkk ña waaye miskin yi itam day képp ku may yow keroog nga riis de sallallahu alayhi wa sallam tenq daal di tagg tenqal yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam ne tenq li nga xam ne ndox ma balloon na ca tenqal yonent sallallahu alayhi wa sallam ndox ball na ca mu nandal ca xare ba yépp kooku mooy xare Tamboog bi mu mujj xare ji sallallahu alayhi wa sallam ci réewi tubaab ya Tamboog dafa tànga ba nga xam ne Makka day glace la boo ko denda léegi Tamboog yonent dem ci xare nag ci waxtu tàng xare ba fanweeri junne lañu woon nit ñi dañoo mar ba nga xam ne dañuy ñëw di tàggu yonent bi ne ko ñu rey suñuy gëlëm muusu ci sa bëri si rek ndax mar wi mu ne jox na leen ndigal Sidina Omar ne lan mënuñoo dellu Medina mukk lu may ci gëlëm yi kon nag suñu reyee gëlëm yi rek duñ ñibbi de ne yonent bu ñu rey gëlëm yi mukk loolu kay bu mu ci bokk mu ne yonent ne ko nañuy def mu ne ko ñaanal ñu yàlla rek mosuñoo taxee di ci sag ñaan boo ñu ñaanalee rek danañ xam luñu naan te duñu rey suñu gëlëm yi de yonent ne ndax kenn mu ci dara ci ndox ñu yéene ci xare ba ndax kenn mu dara ci ndox benn waaye indi benn assiette bu def tuuti ndox loo xam ne ba mu ca dugalee tenqam la ndox ma sangu tenq la lépp de yonent sallallahu alayhi wasallam mooñ tenq la ba mu tooy ma ngay jéem a nëbb karaama ga de mu bës tenq la rek sew de bal ca diggante baaraamam yi te dee de car mu yéene leen ñëpp ñëw ak seen i mbuus naan ba mandi duy seen i mbuus wëgg seen i gélém sangu seen i janaba mun a seede naa ne yàlla rek kay buur waaye seede naa ne maa yonent yàlla de sallallahu alayhi wa sallam ndax bal na ci tenq loolu ma ne Musa ibn Imran baawaloon na nitam ña yàlla ne ko dóoral sa xet wi ci sa doj wi mu dóor xet wa ca doj wa fukki sew ndeeg ñaar ballandoo ca doj wa bani Israël fukki giid ak ñaar lañ giid gu nekk xam seen sew de kenn bokkut ak sa morom sew de loolu day kéemtaan la waaye daal ndox muy ball ci doj googu day bët gis na ko ba tey waaye ndox muy ball ci diggante baaraam diggante yàpp ak sa diit ak caas
ndox ma di ca bal ñu di ko naan loolu day way jëkk ak way mujj kenn mësu ko woon nit ñi dama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàndarma meññ na ci menn xat ci tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jambaraay sabal na ca tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam saa tab umu maabad ba wasal nam soow te mës da jur te ma nga làpp ba mën da watti de ba ko yonent tegee tenqam la rek ñu ratt mu génne soow gannaaw ga dund na fanweeri at mu jur ak mu ñàkk a jur a xem sooratee rek mu génne soow de Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram bu ko xeebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag moom mu romb benn église benn labbe nga fa booba diine labbe rek mooy diine bu ñëwee rek jàdd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw mu ne ko foo ne woon mu ne ko maa nga woon ci labbe ba di déglu mu ne ko demal fa ma la xebal suñ diine jee gën diine labbe ba mu ne ko mukk su diine labbe bee gën suñ diine ndax moom ci yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj baay bi wax mu taq ci diine rek gëm diine yàlla ba labbe booba dee mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal mu dem Mawsal ba labbe booba di dee mu laaj ko ne ko sa gannaaw